diggante kër sëñ Fallou kër sëñ Abdou Lahad jógee jumaa ji jëm marché Ocass beneen béréb bi ko ñaareel mooy angalu kër Serigne Djily Gànnaar mbokk yi ñaari samedi yi weesu bu ci nekk dama fee ñëw tegoon tuuma ci ñett benn bu njëkk bi mooy ministre bi yor wàllu assainissement mbokk yi li tax ma dellusiwaat fi yéen jàkkaarloo ak matériel bii waaye jàkkaarloo ak personnel bi nga xam ne ñenn ñi dëkk bi lañ nekk nekkal fi ministre bi ñenn ñi ministre bi moo leen fi yebal ngir lan nee nañ dañuy saafara si jafe-jafe bi nga xam ne moo am fii loolu nag li ñu wax yaakaar naa ne mooy danañ def fii ñu nekk benn puits bu mag boo xam ne mooy réservoir ndax mi ay tiwo bàyyi ko ci di ko yóbbu ca fa nga xam ne moo di tiwo assainissement ba mbokk yi kon tegtale nañu njàmbat li nga xam ne Touba ma yónni jàmbatoon na ko gis nañ ne awagun na yoonu solution ndax andi nañ fi matériel waaye nag defaguñ dara waaye andi nañ matériel tegtale na it ne fas nañ ko yéenee saafara beneen bi ko ñaareel mooy njàmbat la ñu tegoon tuuma ji ci ministre bi ba tey waaye ki ko fi nekkal di Bamba ONAS yaakaar naa ne fekk naa ko fii kër sëñ Djily Gànnaar noo ko gisandoo mu ne canal bi dafa sakkoon am suuf mu dindi suuf si décanté situation bi fi nekkoon ndox mi commencé dem waaye nee na loolu du saafara bi tuuma dafee toppoon ñett kenn ki nag tàllal na loxoom ne man sama tuuma maa ngi koy dindi muy ministre bi yor wàllu assainissement ñaari barab yi ma ñëwagun bii andi na fi matériel bee yónnee na fa mu des tuuma ji kan mooy fii ma taxaw bu ñu defaree wàllu assainissement bi des na li nga xam ne moo jëm ci wàllu ndoxum naan mi loolu waa OFOR am nañ ci responsabilité waaye waa AGEROUTE am nañ responsabilité ci wàllu tëli bi kon ñoo ngi may yëdda ministre bi nga xam ne moo yor wàllu assainissement ci ni ma ko waxee woon seen njiit di président de la république ak seen premier ministre am nañ yéen a ju rëy ci Touba waaye tegtale na nag ministre bi nekk te dégg na wax ji ba moom ñor na ko ba yebal na fi ab équipe duñu dañ di ànd ak ñoom ci lépp loo xam ne jafe-jafe la ñu wan leen ko waaye luñ ci saafara it daneen dellusiwaat wanaat leen ko mu mel ne kon beneen tuuma bi mooy fii ñu taxaw ci kër sëñ Djily Gànnaar fii ma taxaw mooy radier bi nga xam ne moo nekk ci diggante kër sëñ Cheikh May kër Serigne Djily Gànnaar ak kër Serigne Mamor Mourtada mu jóge ca armeel ya def mbartal ñëw fii waaye jóge Daaru Xudoos def mbartal ñëw fii jóge Surra def mbartal ñëw fii bi ma fi ñëwee nag wanoon naa leen ndox mi wanoon leen canal yu sakk yi mu mel ne kon dama waxoon ne tuuma topp na ñett benn mooy ministre bi yor wàllu assainissement ki yor wàllu tëli bi ak Maawu Rahmati mi yor wàllu ndox mi waaye bokk yi ndakate Touba su yëkkatee ay kàddoom am na ñoo xam ne tëdduñu du nelaw lañ leen dénkit fas nañ ko yéenee matale may jaajëfal bu baax a baax ministre bi nga xam ne moo di Cheikh Tidiane Dièye mi yor lépp lu jëm ci wàllu assainissement waaye cant googu day dellusiwaat ci Bamba ONAS moom mi nga xam ne moom lañ bàyyi fii ci Touba yaakaar naa ne dégg na vidéo bi nga xam ne passé woon na waaye moom jël na ay responsabilités am ne man lañ bàyyi Touba ma nekkal fi waa ONAS kon bi ma déggee ne am na canal yoo xam ne dafa sakk donte mënumaa wër yëpp maa ngi ciy def li ma man daal dinaa jël sama équipe ñëw fi ngir sécurité canal yi dama leen koy wan li génn ci suuf sama caméraman dana leen ko wan canal bi ni mu sakke woon waaye ndakate fii kat jafe-jafe bi fi am dëgg yëmut rek nag ci wàllu canal yu sakk lan mooy sakk canal yi danaa leen bàyyi ak Bamba ONAS mu ñëw nuyoo ak yéen leeral ñu jafe-jafe bi fi nekk ma nuyoo ak sëñ Bamba ONAS mi nga xamante ne bii maa ngi koy jaajëfal ginnaaw bu ma ko fekkee ci liggéey bi Bamba nuyu naa la. waaw ñu ngi lay fay sëñ Fallou. waa Touba ñu ngi Touba ci boppam. mi ngi lay remercier. ci jëf ji. ana fii jafe-jafe yan moo fi am. waaw remerciement yi dama la koy delloo di rafetlu liggéey bi bu baax a baax. gis naa ne yaa ngi ñuy soññ ci liggéey bi te lu am solo la di rafetlu liggéey bu baax a baax fii nag jafe-jafe bi fi am mooy ni nga ko waxee rek jàpp naa ne wax nga lépp leeral nga ko soo xoolee nii lii grille avaloir la fii la réseau bi déparé fii nag dafa bëri suuf am tuyau eau potable boo xam ni daf fi toj soo xoolee it foos yi ku bëri ñëpp dañoo bënn seen i foos muy rogalaat di ñëw fii suy ñëw nag day indiwaale suuf soo xoolee nii gis nga gis suuf si yëpp si biir grille avaloir bi lañ ko jëlee suuf si nag comme foos yi day rogalaat di ñëw suy ñëw day indaale suuf day am tendance mu fatt tuyau bi su ko fattee nag ndox mi du dem te ba boo xool ba pare soo xoolee di nga gis ne tëli bi dafa yàqu ndox mi nag bu ñëwee day dugg si pax bële tant que remplirul pax bi ba mu fees du jot ci grille bi
loolu moo waral loolu moo am fii mais gis nga ni defar nañ ko ba baax macha allah mais bu fekkante nag jafe-jafe yi fi ne it nga xam ne yooyu tegul suñ kaw suñ ko defarut it lii ñu defoon day daal di neel niil day ñëwaat dañuy dundaat li ñu dundoon. mu mel ne foos yi nekk fii. foos yi kër yëpp dafa ñëw jëm si ci canal bi. foos yi ñoom ñoo ko bënn muy ñëw ci canal bi mais fii ndoxu taw rek moo fi war a jaar réseau bi réseau la pour ndoxu taw mais ku nekk dafa bënn sa foos muy rogalaat di ñëw di dugg fii. comme buy ñëw nag day indaale suuf te fii gis nañ suuf si ni mu bëree ak tuyau ndoxu naan bii toj loolu nag buy ñëw bu dee suuf si day daal di dugg si giri bi fatt giri bi jafe-jafe boobu lañ ci am defar nañ ko nii mais bu fekkee suuf si jógewu fi dafa ñii seen foos yi ñuy def bañ ko fii ak semaine wala dara mën nañ dundaat jafe-jafe bi ñuy dem. sëñ Bamba dafa mel ne bi nga may wax foos bu ndoxu naan bu toj bi lii doonte dansé la ndax ndoxu foos yi ndox yëpp mi ngi àndandoo ak ndoxu naan mi di dugg ci biir ca tiwo bu toj la dafa mel ne am na beneen boo xam ne tiwo bu toj la ci boori Gédé te moo fa gën a yàgg. waaw boobu boo demee mu ngi nekk si sunu wetu station pompage bi mët na ñaari at man mi di wax ak yow topp naa ci waa Maaw ba sonn tuyau amiantissement la bu toj war na ëpp lu wut ñaari at nekk foofu dafa dem ba ñun mu ngi bëgg a daaneel suñu bâtiment bi xam naa it yoo defee yu mel nii xëy na dina tax mu soññu leen ñoom ñu jublu ci wax dëgg yàlla ñun daal ñu ngi rafetlu liggéey bi parce que vraiment macha allah yaa ngi ñuy soññu. waaw jërëjëf bokk yi kooku mooy Bamba ONAS nekk fii ci Touba yaakaar naa ne bokk yi nag ñoo ko déggandoo dañu wax ne ndimbal na ca fekk loxol borom léegi tuuma toppoon na ñett kenn ki tegg ko ne tuuma toppaat na ñett kan la tuuma toppaat mooy borom kër yi wër fii bënn seeni foos muy ñëw ci regard bi foos buñ ko bënnee muy am suuf di ñëw ku ne xam ne dansé la beneen tuuma bi ci topp mooy Maawu Rahmati seen boo ñëwee kër sëñ Jili Gànnaar ci radier bi seen tuyau bi dafa bënn boole ko robinet bu ne ci mbedd mi di xelli yaakaar naa gisal ngeen ko seen bopp su fekkee ne yéen a ngi koy dégg jafe-jafe boobu mën naa jur jàngoro ju bon ndax ndoxum naan bu demee bay jaxasoog ndoxum foos ku naan ca ndox moom mën ngaa andi jafe-jafe ñaareel bi ni Touba manqué ndox ba noppi tuyau bi di bënn te defaru leen ko beneen jafe-jafe la beneen bi daa ci ànd ak yéen ndax ma nga ca Gédé bi ko ñetteel mooy tuuma kan la toppaat kon mooy waa Ageroute ñi nga xam ne ñoo yor wàllu tëli yi radier bi yàqu na bari na ay toj-toj kon lan moo mën a tee bu fekkee ne ONAS ñëw na moom def waru garam Maawu Rahmati defagut waru garam waaye yéen ngeen ñëw nag jéem a defar seen waru gar génn solution boo xam ne dana tax lii ko wër moom suuf duutu fi am ba bu ndox ñëwee ci canal bi mën a dem. seen bokk taalibe la Fallou Galass Syll Touba yónni woon ko ci ñaari barab yi nga xam ne yónni woon na ko fi du dañ di ci ànd ak yéen ba mu mel ni niñ bëgg su ko defee ñu jàllaat ci yeneen barab ñoo ngi leen sant leen gërëm di leen joxaat rendez-vous ci beneen épisode wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.